الحمد لله الحمد لله الحمد لله. te kër gi itam dafa am lu yàlla defal Cheikh Sidi Hadji Malick Sy Cheikhul Islam Baye Niass doon ko ñaan ndax Baye Niass ku rëy mébét la kilifa diine bu ne fexe ne ba la nga gën le mu dugal ko ci benn ñaan ràbb ko ci bi mu agsee ci Cheikh Sidi Hadji Malick Sy daf ne yàlla maa ngi lay ñaan qabulu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy mooy góoru yàlla goo xam ne lu mu def mu saf yàlla loo def mu saf yàlla kooku Alaaji Malick rek a ko am waaw kon tabaarakallaahu moo tax moom loo ñàkk-ñàkk xorom rek boo nekkee ci ëttam saf xorom tabaarakallaahu loolu la yàlla def kenn mënu ci dara ba tax na ñu leen di ñaax rek di ñaaxaat suñu bopp ci ñu xam ne xasida yi yeggul ci darajay alquran waaye nag àgg na ci darajay ñi ko taalif waaw su ko defee ñu bàyyi ko xel waaw ku leen di foye moom doo daj leer ga mukk waaw waaye ku leen ormal rek tabaarakallaahu yéeg ci darajay mag ñi ulaika qawmun in banaw ahsanul buna wa in ahadu awfu wa in aqadu shaddu wa in kanat innama alayhim jazaw biha wa in an'amu la kaddaruha wala kaddu ñoom bu ñu jàppee rek jàpp nañu waaye ñun moom tabarakallahu àndu intérêt rek la ñuy ànd mag ñi ñoom àndu yàlla leen doon ànd ñun nag àndu intérêt la ñuy ànd waa ji dafa wax ne ma lazzatul ayshi illa suhbatul fuqara humu salatinu wassaadatu wal umara waaw nitu yàlla ba nee na ma lazzatul ayshi dara gënut a neex dund ma lazzatul ayshi dara gënut a neex dund wala dund mënul neex illa suhbatul fuqara lu dul nga ànd ak ay taalube nee na àndu taalube àndu daara rek a neex ñu ne ko lu tax mu ne humu salatinu nee na ñooy buur yi parce que li Alaaji Malick ñaanoon leen li am sirtu xurran xaalisan kulla wijhati bu la ko yàlla defalee buur nga soo demee ba libre nga xamante ne yow xooluloo lu kenn am ba ko koy añaanee libre nga boo demee ba xalifa bi wax na ko nee na sama bët bi mosut a tegu ci taraanga nit ba ma xalaata am taraanga ba damay xam ne yàlla mi ko defal bu ko soobee mu defal ma ko danaa ko yéene taraanga bi ñaanal ko mu sax ci moom wala mu yokk kon li an surtout xorran xaalisan kulla wijhati mooy koo xamante ni yàlla rek nga jàpp ne moo la bind moom ngay jaamu moo la bind moo lay wërsëgal moom ngay ñaan donte yàlla dana làqatoo ñi mu bind pour faj sa aajo su ko defee itam lu nit ki faj sa aajo itam du tax nga xoole ko rek ne bëtu yàlla làqatoo ci moom faj sa aajo nga gërëm ko ca loola yem ca waaye nag doo ko jàppee nag ne am na benn pouvoir ci yow xam nga politiciens yi dañuy jàpp ne bu ñu la joxee benn 1 million léegi fu ñu joxoñ rek da nga faa war a jaar déedéet du noonu parce que 1 million bi ñu la jox mais joxuñu la ko ñoom ci seen coobare ci coobare yàlla leen la ko joxe wërsëg kenn mënta fexe ba xañ ko ki ko war a moom moo tax sa noon dana la jox sa soppe di la jox moo tax bu la yàlla booleeg nit mu lay dimbali sant ko ca loola rek waaye bu mu tax nga foog ne nag mooy yàlla Sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu bi fi tubaab yi nekkee xiif bi nekk fi di rey nit ñi ba ñu recensé këru diine yépp kër bu ne ñu war faa dugal ndimbal comme ni mu xewee woon rek ci corona bi yàlla dogal Sëñ Babacar Si yeex a joxe listam tubaab bi ne ko Babacar Si yow bañ la laajee sa liste ba léegi joxewuloo ko
soo deful attention kenn du la indil dara. mu ne ko téel sa ndimbal warlul ma ne daa dund ren ba déwén ma ne daa lekk ren ba déwén man gëw ma ku dul yàlla yàlla rek a may jox kon dafa dellu ci li an surtout xurran xaalisan kulla wishatin soo demee ba xam ne yàlla la bind moom rek ngay jaamu moo lay wërsëgal moom rek ngay sant koo mën a àndal itam ak lu mu la mën a dimbale tabaarakallaahu doo sakk jëf wante nag tabaarakallaahu da nga ko teg ci palaasu jaam su ko defee ñuy gërëm bu baax itam sëriñ Mor dama doon xaar mu ñëw ma gërëm ko waaye dama nekkoon nag ci ma lazatul ayshi illa sohbatul fuqara humus salatinu was sadatu wal umara gis nga àndu daara dafa neex àndu daara dafa neex parce que ndongo daara yi duñ la sonal buñ lay defal yàllaay tax boo jàddee yoon ñu wax la ko waaw boo jàddee yoon ñu wax la ko mais nag ci yar ak teggin te itam duñ la jay bu dëgg jotee ñu wax la ko ci yar ak teggin humu salaatinu wa saadaatu ñooy sang yi wal umara ñooy njiit yi ndax dafa am nitu yàlla bu mag bu ñuy wax Taawusul Yamaani Taawusul Yamaani Jaafar buur la woon anniversaire am da daan def ay moromi buuram rek la daan invité ñu feete ko am ku ko xelal ne ko lu tax sa anniversaire u ren doo invité nitu yàlla yi boroom xam-xam yi parce que ñoom dafa mel ni da nga leen a bedd ci sa nguur mu ne ko wax nga dëgg ren moom ñoom lay invité mu invité boroom xam-xam yi ñépp ñëw am ci boroom xam-xam boo xam ne nitu yàlla la mutasawif la sufiyanke bu garaaw la wax na ne léeg-léeg sax mu dem marché duggali jabar ci ndax oyof la maam Cheikh Ibra Fall daan def tabarakallahu léeg-léeg ci cëru yàlla daan na jaawale grand boubam ak grand boubu soxna si tabarakallahu ci cëru yàlla am rek tabarakallahu nit ku sëñ Mansour ak Serigne Cheikh nee na léeg-léeg bu ñu daan ñëw di jàng si bu ñu ko fekkee muy bare wuddu fas yi nee na bu ñu ñëwee suñu mbasin mu ne acca bismillah toog leen nee na ci suuf la ñuy toogloog suñu mbasin parce que humu salatinu wa sadatu wal umara mbasin yittelu leen tabarakallahu yére yittewu leen ñoom ay nitu xol lanu dañoo defaru ci xol ba noppi waaw tabarakallahu Taawusul Yamaani moo mujjee ñëw ci invitation bi mu ñëwee mu toog fa mbooloo ma yem ndax loolu mooy sunna jéggatul waaye avant muy toog nuyoo na ne assalaamu alayka ya Jaafar yow Jaafar maa ngi laa nuyu Jaafar mer xam nga buur moom li ñuy wax ne nitu yàlla àndu nitu yàlla ak àndu nitu nguur mën nañoo bokk yoon waaye bokkuñu fu ñu jëm parce que nitu yàlla lépp lu mu def wutu ca feeñ yàlla rek la ciy wut waaye nitu nguur lépp lu mu def bëgg nañu tudd ko ca bëgg na caa feeñ bokkuñu bi mu ne ko assalaamu alayka ya Jaafar Jaafar dafa mer ne ko lu tax nga may sàllalu lu tee nga ne ma yaa amiral muminin mu ne ko amiral muminin amirul muminin kenn du ko donn jullit ñi ñooy jaayante nga doy leen nañu defoon ci Abu Bakri def ko ci Omar ibnul Xataab def ko ci Ousmane ibnu Affan wante yow sa bàyyi fi jóge rek nga toog jaasee la fal kon su ma nee amirul muminin fen te musuma fen ci sama dund mu ne ko kon nga dàkkantal ma ci sama baay bi ma jur mu ne ko ci zanniyaat yi la diw diwa ko jur mu ne ko ci zann rek la tegu ci njortu la tegu ndax jigéen ju ne yaa xam ka jur sa doom mu ne ko bàyyil ma yem ci Jaafar bi
ndax bu ma la askanalee sa baay te du moom ma fet te musuma fet ci sama dund mu mel ni loolu saaga la ci moom mu mel ni daf ko vexé ci mbooloo mi te moom dëgg rek a ko tax a jóg humus salaatinu ñoom pour ñoom ñoo am pouvoir wasaadaatu ñooy sang yi wal umara moom jàpp na ne kii mooy amirul muminin mais moom jàpp na ne moom mooy amirul muminin waaye coow li jib mu ne garde yi jàpp leen ko ngeen tëj ko ñu jël ko yóbbu ci kaso bi yoonam nekku ci moom kaso beeg biir néegam la yemale parce que kuy wettali ko yàlla faalewuloo kaso ak sa biir kër mu nekk ca kaso ba xaaju guddi buur bi mënul nelaw mu tëdd ba guddi mu woo benn dagam mu ñëw mu ne ko demal ci Taawus ngeen génneel ma ko indil ma ko fii ñu génnee ko indi ko mu ne ko Taawus mu ne ko labbayk mu ne ko nelaw naa nelaw mënuma nelaw mais li may nelaw yépp maa ngi xalaat ne benn bu nekk ci ma wax dëgg la ma gis ne baax nga ci sama nguur pour nekk sama conseil ma bëgg la teg ci sama wat nekk di la fay ndax bi ma juddoog léegi kenn mësuma wax dëgg ñi ma wër ñépp dañ may jay yow dong yaa ma sa wax dëgg ma xam ne yaa baax ci sama nguur mu ne ko à condition que nga dindi salaire bi mu ne ko ndax wax dëgg nit ki bu ca salaire amee yàlla taxatul te man lu ma def yàllaay tax kon humus salaatinu wassaadaatu wal umara àndu daaraango ànd boobu moo ñu booleeg sëñ Mor moo tax tabaarakallaahu teguñu ko dara waaw dañuy ñëw rek ngir yàlla jaamu si yàlla xam ne barab bi barabu leer la tabaarakallaahu te itam nag mag ñi ñu ngi fi de demuñu xam nga lu tax inna kitaabal labraari la fi illiyin wa inna kitaabal fujjaari la fi sijjin yàlla nee na barzaxu nitu yàlla yi mu ngi ci kaw mais barzaxu yéeféer yi mu ngi ci suuf loolu rek lay firi inna kitaabal labraari la fi illiyin al illiyin min al ulwi maanaam mu ngi ci kaw wa inna kitaabal fujjaari la fi sijjin sijjin mooy kaso mooy as sijnu moo tax soo demee defe naa ci yaman la am na fa benn teen bu ñu tuddee barhood ñiy def la sarar xam nañ ko wax nañ ne ku dugg safara boo taxawee foofu woo ko ruuxam dana la wuyu ndax fa leen tëj yàlla nee na ruuxu ñu tedd ñu baax ñi labraar yi seeni ruux nee na mu ngi ci kaw moo tax nit ki su génnee àdduna malaaka yi dañuy jël ruux gi yéeg ak moom ci kaw moo tax kalla ida balagati taraqi wa qiila man raa noonu nga koy jànge kalla ida balagati taraqi yàlla nee na jàjjul yow doomu aadama bi balaa sa ruux a yegg ci sa dëndi baat parce que at taraqi mooy yax yi mujj ci sa dënn su fa bu ñuy xëcc ruux gi dañ koy commencé ci tànk xam nga lu tax ñu koy commencé ci tànk pour nit ki bañ a daw waaw pour nit ki bañ a daw ndax buñ ko dee jël ci tànk bi dañoo bëgg tànk yi nga xam ne moom ngay dawee bu njëkkee dee amatoo foo jëm léegi nag sa bët di assister sa dee nga xam ne yaa ngi dem waaw kalla iza balagati taraqi ñu ne nag bu ñuy jël ruux gi diggante boobu am nga chance wax laa ilaha illa allah mu dugal aljanna am nga chance jéggulu bàkkaar boo xalaat balaa agsi ci taraqi bi yàlla ne kon nag tuubal yow doomu aadama bi balaa sa ruux a yegg ci sa baat nee na bu fa yeggee nag tëj nañ buntu tuub bu ñu tëjee buntu tuub nag bu ruux ga yeggsee foofu rek léegi yow génn nga ci maanaam yaa ngi gis ñaari aalam yaa ngi gis malaaka yi jël sa ruux yaa ngi gis mbokk yi la tiim te seen bëgg-bëgg yépp mooy médecin bu tax nga jógaat
moo tax boo demee ci suratul waaqia mu ne iza balagati alxulquum gis nga foofu yàlla dafay nëbb ar ruux kalla iza balagati ruuxu taraqi ak iza balagati ruuxu alxulquuma mu xadaf faa'il bi rek pour wan la ne foofu bu ñu tuddul ruux itam nga xam ne ruux nga fa moom la def ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri yàlla tuddul alquran waaye bi mu naa inna anzalnaahu hu googu màggaay yi daje ci laylatul qadri moo lay wan ne alquran a doon wàcc moo tax indiwuñu ismu zahir bi damir gi rek la ñu indi yow nag yaay dégg ne ismu zahir gi mooy alquran parce que balaa ngaa wax moom day fekk nga bu fekkee masaw ngay wax balaa ngaa wax moom day fekk nga tuddoon tur bi ba pare soo ne masaw ba ñu xam ne masaw nga ne moom ñu xam ne moom ngi ci masaw lay dellu kon damir am na ci ismu zahir bu muy dellu loolu nag grammaire la kalla iza balagati taraqi wa qiila man raax su nit ki yegee foofu ci waxtu wi muy génn àdduna dafay gis malaaka yi jël ruux gi di gis mbokkam yi ko taxawu yàlla ne iza balagatil xulquum wa antum xiina idin tanzuruun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun yàlla nee na maa leen gën a jege waa ji ndax sama mbooloo mi taxaw pour jël ruux gi ñoo gën a jege waa ji waaye nag gisu leen malaaka yi waaye moom mu ngi leen di gis su boobaa nag alquran ne waqiila waxeef na man raaq ulama u tafsir dañu def benn xilaaf bu ndaw foofu waqiila ñu wax ne man ana kan raaq moo mën a faj waa ji ka nga xamante ni moom buxaaba rek la yaakaar ne dem leen wooyu diw mu ñaan ci ñu daw wooyu Mor Joosi mu ñëw taxaw yor kurusam kocc lu ne mu jàng ko ka nga xam ne moom boroom sunguf ba la wóoloo pël ba mu dem woo ko mu ñëw moom itam yori xaawam wa qiila man raa wa danna te mu wóor néew bi ne annahu nekk lii mu gis alfiraaqu mooy sukuraat dee wa danna annahu alfiraaq yéen a ngi dégg de alquran ne jamono boobu iza balagati alxulquuma wa antum xiina idin tanzuruun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruun wa qiila man raaq boobu mën nga ko firee ana kan moo ko mën a faj ndax arruqiyatu dafay firi mocc arruqiya dafay firi mocc kon raaq mooy kan moo ko mën a mocc gisu leen ñi daanu rab ñi leen di mocc ba rab wi génn seen yaram mën a feex métier boobu lu ñu ko tuddee ruqiya bismillahi arqika wallahu yashfik yonent bi nee na boo amee lu la metti ci sa tànk wala ci sa yaram del wax bismillahi arqika maa ngi lay faje turu yàlla ndax wallahu yàlla rek yashfika moo la mën a saafara waaw min kulli daa'in yaatik kon mandra lenn ci mufassirun yi loolu leen ko firee ana kan moo mën a faj kii ba mu mucc ci dee ndax fi mu toll mu ngi ci xar-xarle ñii ne déedéet wa qiila man raa mooy malaaka yi ñooy wax ci seen biir ne ana kan mooy yéegal ruuxam wa qiila waxeef na ci biir malaaka yi ne man ana kan ci ñun ci njabootu malakul mawt raaq mooy yéegal ruux bi mais day fekk booba mu nekk ruux bu texe wa qiila man raaq ndax raaq boobu boo ko delloo ci maanaam boo ko delloo ci luxa dafay firi yéeg taraqa yoneen yéeg na waaw appulo baa ngay la nga am du ma mbay doon ne ba kayfa tarqa ruqiyakal anbiya yaa sama an kon mu ngo kon mufassirun yi ña féete fële ñu ngi ci dëgg ñi fiite fële ñu ngi ci dëgg ñaar yëpp nag mën na am ci kiy dem
bu tolloo foofu ñépp ay jaaxle dem leen wooyi médecin bi dem leen nangam dem leen nangam dem leen nangam bu ñu tolloo foofu itam malaaka yi ñu ngi xalaat ñoom ndax ñoom ñoo yor calendrier bi xam ne waa ji day dee ala kulli xaal léegi nag ñuy wax ci seen biir ne waaw bu ñu jëlee rox gi ba pare kan mooy yéegal rox gi ci kaw wa qiila man raa kon nit ki dañuy yéegal roxam parce que rox gi ci kaw la dëkk yaram ci suuf la dëkk yaram ci suuf la dëkk yaram mooy pomme bi nga doon lekk dugub ji nga doon lekk cere ji nga doon lekk moo soppaliku du ndoxum mëniyu yàlla am fu mu ko denc ci sa yaram defe naa wax na ko ci suratu Tariq waaw yaxruju min bayni sulbi wa taraayib ku ñu rey di wut ci yow mëniyu duñ ko gis déedéet mënoo rey nit ba xool ba gis fi mëniyu bi nekk waaw kon waxtu wi nga soxlaa sa soxna tabarakallahu la yàlla di génne mëniyu bi ci secret yaxruju min bayni sulbi wa taraayib mu nga mëniyu boobu nag yàlla nga koy jëlee ci li nga doon lekk pomme bi cere ji mburu mi ceeb bi loolu mooy mëniyu bi mooy ciment bi nga xam ne moom la tabaxee sa yaram bu ko tabaxee nag bu jëlee mëniyu boobu dugal ko ci industrie bu ñuy wax jigéen ci ruxum ba bu fa duggee nag yàlla commencé di tabax mooy maçon bi di tabax di tabax di tabax di tabax ba tabarakallahu tabax bi mat su tabax bi matee nag mu soog a wax malaaka yi jël leen ruux gi ngeen dugal ko ci yaram bi foofu nag la ñuy wax ne bi mu nekkee ci biiru ndeyam nekk mëniyu alquran nee na dana nekk alaqa bu jógee ci alaqa nekk mudga noonu mu koy toppee di ko bind foofa jismu rek lay tudd wala jasad ruux gi itam fi duggagul ci biir yaram bi ruux lay tudd mais su leen yàlla boolee ba ñu ànd nag ci lay soog a tudd nafs bu leen yàlla boolee ba ñu ànd ci lay soog a tudd nafs kon Alaaji Maalik wax na ko ci xutbaam ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo boole ñaar yu àndul mooy ar ruuxu nuuraaniya ak al jasad al zulmaani parce que ruux dafa sellaay goo xam ne bi ñu ko bëggee dugal ci yaram daf ko seexlu ndax ni ruux sellee mais nag boole gi leen yàlla boole ba ñu ànd kéemtaan la bu ko defee bañ gi ruux doon bañ tabarakallah ndax nogul yaram ndax yaram dafa salte yàlla fexe ba sëyeele leen bi ñu sëyee nag ñoom ñaar seen sëy ànd bi ñu ànd moo tax ñu tuddee ko nafs léegi nag yaram commencé nag di wan ruux moom ni mu mel mooy man damaa am ay bëgg-bëgg su ko defee dana nekk an nafsul ammaara bi suu dana nekk an nafsul lawaama mais li ñu bëgg mooy mu nekk an nafs al mutmainna su nekkee nafsul mutmainna nag buy dee malaayka yi dañ naan ko irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya su boobaa nag buñ ne wa qiila man raa malaayka yi ko jël di ko yóbbu dañ koy tuur parfum yu neex parce que tilimaayu nafs tilimaayu yaram taqul ci moom génnaat na set wicc war a dem ci kaw fu mu romb rek ci malaaka yi ñu ne borom xet gu neex gi kan la di ko ñaanal yàlla bu agsee ba ci buntu asamaan yi dañ koy ubbi bu ñu ubbee buntu asamaan yi ñu yóbbu ko ci àjjanay illiyin ñu inscrire turam ne kii àjjana la jëm su ko defee nag seen barsax foofu la nekk ca kaw ci illiyin barsax boobu nag bu fa nekkee dafay mel ni jant moom ruux gi ci bàmmeelam ni jant bi mel ci ñun
noonu lay mel ci bàmmeelam dafay nekk ci kaw mais buñ ko dee suul ci bàmmeelam day communiquer ak bàmmeel bi comme ni jant bi di communiquer ak ñun jant bi nekkul ci àdduna de jant maa ngi ci kaw mais toujours mooy ñoral suñuy mbay mooy wowal suñuy póot kon jant bi mu ngi fii kon ñoom dem leen waaye ñu ngi fii kon boo demee di ziyaara Maam Maxtaar na la leer ne ruuxu jant ruuxam mu ngi tappe ci bàmmeelam boo ko nuyoo mu fay la nuyoo soo ñaanee intervention ixaasa ci darajaam yàlla faj sa aajo الحمد لله الحمد لله الحمد لله